أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا mbokki jullit yi mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di amal mbégteem xol ci teewaat ci bërëb bu sell bi ci jamono yu sell yi ci biir mbooloo mu sell bi di ndokkeel bu baax it daairatu muqaddamatul xidma wala muqaddimatul xidma bi nga xam ne dañoo taxaw ci liggéeyal bërëb bu sell bi wuuti ci murid yépp di liggéey bu am solo bu mucc ayib boo xam ne sedd na xolu murid yépp ñu leen ci ndokkeel di ñaan yàlla mu nangu ko te gën leen cee defal tawfeex ginnaaw loolu ni ko Cheikh Abdou Lahad waxee waxtaan wi mooy ar-rabbaaniyul a'zam danañ jéem a xam ne baat yooyu lu muy wundu kan mooy ar-rabbu kan mooy ar-rabbaani rububiyya itam mooy lan ak luñ ci jublu doo ko dugg nag ci sëriñ bi ni mu ko dunde ak la ca topp insha allahu taala duñu sori itam ci delluwaay yeeg kii ndax xëy na waxtu xat na te liñ ci waajal bari na jàppuñ sax dana ci xaj rabbaaniya boroom xam-xam yi liñ ko tekkee bari na am na ñoo xam ne dañ ko jëmale ci wàllu xam-xam ni ke sayiduna Qataada ak ku mel ne sayiduna Abdullah ibnu Abbas mu jëmale ko ci fiq jàppe mooy ab faqih rek am ñu ko jàppe mooy ab aalim ni ke Saïd ibnu Jubayr ak ñeneen ak ñeneen am na ñoo xam ne rabbaaniya dañ koy jëmale ci wàllu tërbiya ak jàngale ak defar nit waaye nag buñ ko waxee noonu li ci nit yàlla yi xaw a jublu moom lañ ci gën a jublu mooy diggante nit ki ak boroomam na mu koy dundee ak dox ba muy dox wuti ko ak la koy jëmmal ci dund ak njaam ak cofeel ak seey ci boroomam subhanahu wa taala loolu lu meloon lañ ci jublu buñ ko waxee fii kon rabbaaniya tur woowu li muy tekki mooy askan gi ñuy askan jaam bi ci boroomam mu di ko jaamu ci xam ak cofeel ak wéetal ko bu demee nag ba wérlu melo yooyu ñu wax sunu boroom day sotti ci moom ak leeram goo xam ni da koy def mu jikkooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam leeru rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam itam ne ci moom ci jëmmam bu seeyee nag ànd ak leer boobu seey nag ci biir leer yooyu lañ ko tudde rabbaani mel ne ak weñ buñ ko tegagul ca xal ya day mel na mel buñ ko dugalee nag ci biir xal yi ba mu lakk ba xonq ba mënatoo ko xàmme xal yi mu mujj nag di xal daanaka dañ rabba nga xam dañ koy askan ci xal ya donte du xal itam ci cosaanam dëgg-dëgg bu dee ar rabb nag mooy sunu borom tabaraka wa taala mi nga xam ne moo sàkk lépp moom ñépp boole kàttan yépp di koo xam ni kàttanam yëmut fenn nga xam ne xamal nañu boppam ci biir alquranul karim ci bërëb yu baree baree bare wax ne qul huwa allahu ahad
allahu samad lam yalid wa lam yuulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad benn buur la boo xam ni moom kese mooy buur moo sàkk lépp jógewul ci dara te amul kenn koo xam ni itam bokk nga ak moom ci dara ci beneen bërëb wax na ne huwa allahu alladi laa ilaha illa huwa aalimu alxaybi walshahada huwa arrahmanu arrahim huwa allahu alladi laa ilaha illa huwa almaliku alquddus alsalaamu almuminu almuhaymin alazizu aljabbaru almutakabbir subhanallahi amma yushrikun huwa allahu alxaaliqu albaari'u almusawwir lahu alasmaa'u alxusna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi wa huwa al-azizul hakim di buur bi nga xam ne mboolem léppi kattan moo ko dajale léppi xam-xam moo ko dajale dara tëwu ko moom lépp sàkk lépp xam lépp man lépp mboolem tedd nga itam ci moom la dajale wax na ko ci alxuraan ci anam yu bare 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 sëriñ bu mag bi itam leeral na nu ko kii mooy kan wax na nu ne laa rabba gayruhu wa an siwaahu gani lahu ftaqara man adahu buur la boo xam ne kenn melut ni moom te soxlaalul kenn dara te ñépp a ko aajoo sëriñ bi wax nañu ko ci bërëb yu baree baree bari wax nu ne anna ilahana al ilahu al ahadu alsamadu al mukarramul multaxadu wala mukarrimul multaxadu wala ilaha gayruhu wala shabih lahu wala lahu nadirun ya nabi wa jalla an saxibatin wa waladi wa walidin wa jasadin wa xaladi wa an musharikin taala fi lfial wa gayrihi tuuba li mudmini fial al awali al axiri min gayri ibtida wala intiha wa mukrimun li ihtida muy dem mooy suñu borom buur la boo xam ni moom maanaam mosu fee jóg te lam nekkoon it ma nga ca amul doom kenn du ko askan itam ci melay doomu aadama yeeg li ñuy am ak la ñuy ñàkk bokkut ak ñoom dara itam mooy def lépp itam mooy dogal lépp itam mooy buur bu kawe bu sell bi nga xam ne ku lu waay am moo la ko jox te jamono tënk ko bërëb tënk ko jógewul ci dara mënu koo gaw itam ba tax na sëriñ bi dara wax ne subhaana man idrakuhu muhaalu wala ajsu an idrakihi kamaalu kon kooku ci gàttal mooy suñu borom bi nga xam ne mooy benn ci baat yi nga xam ne dañ ko waxtaane daa xam ne ar-rabbaani mooy sëriñ bi diggam ak boromam subhaanahu wa taala kon wax nañ liñ ci jublu ci diggante boobu yi ci gàttal rek mooy dund gi mu dund li ñuy wax ubudiya ak mahabba ak tawxid ak jaamu yàlla ni mu ko defee ak bàyyee boppam sunu borom tabaraka wa taala ak maani yooyu yëpp danañ ci ñëw diggante boobu yi la ñuy junj ñu jeexale taarif yi ci xamle sëriñ bi nag mooy kan sëriñ bu mag bi nag moom it xamle nañ ko ba tey ci bërëb bii du ko ñëpp a ko xam mooy borom dund gu barkeel googee nga xam ne mi ngi feeñ ci bisu fukki fan ak juróom ci weeru saabaan di bis boo xam ne nit yàlla yépp dañoo maase daa ñaan ci lu ñuy tudde ak tajallil a'zam ilaahi bi tajallil a'zami fi nisfi min sha'banin al mukarrami an nakshifan min al bala ma na'lamu bil fadli wal manni wa ma la na'lamu Cheikh Maal Aynayni ca Naatul Bidaayaat gis nañ ko ba mu indee ñaanu nisfu Saabaan bi mu ñaan ci tajalli buy am mooy leeru yàlla buy wàcc ci guddi googu nga xam nit yàlla yépp dañ cee mas di ñaan di ko bàyyi xel di ko dundal guddi googu ndax am na leer bu ci wàcc
ca naatul bidaayat ba mu wax dafa wax ne ilaahi bi tajalli al a'zami fii laylati nisfi min sha'ban al mukarram allati yuflaqu fiha kullu amrin hakim muy ñaan nisfi sha'ban kon tajalli al a'zam boobu yi di xew ci guddi googu yi ak bis boobu yi nga xam ne ci la sëriñ bi feeñ nit yàlla yëpp yàgg ko màggal yàgg ñaan ci barkeb leer googu yi gàttal gi mooy amul leer bu gën a kawe ci li nu xam bu wàcc ci bis boobu yi ci guddi googu yi gudul leeru sëriñ bi sëriñ Tuubaa leeru kese la woon wax na ne azhaba man kulliyati anaara suñu borom ci moo leeral moo ko def mu dig leer wax ne nu nawwara zahiri wa batini jamil kulliyati ilayhi bil husna tamim wax ne leeru kese la woon moom sëriñ bi wax na sax ne du leeru xol ak biir rek biti gi itam say rek baatin la ni wax ne a'zamuhu lin qaada fi aghraari wa jussati nawwara kal aghraari mboolem yi bàyyi ko ci jëmmam ju sell jëmm ji ak ruuxam gu sell gi ak xol ba ak mbooleem yi nga xam ne mooy bàyyi ko ci moom ci ay aaraat lépp ak leer la nawwarta qalbi thaabitan muwahhida ak li wax ne bayyana li man laa yazaalu faatira tabyina haadin nawwara alxawaatira ba ca yi toq ci xelama man lépp sëñ bi leer la jëmmam leer la ay jëfam leer la yi toq ci xelam lépp ak lu bàyyi ko ci mu lépp ak leer la moo tax leeru sëriñ boobu rek mooy li feeñ ci bis boobu kooku kon mooy si Ahmadu Bamba radiyallaahu anhu bi nga xam ne suñ boroom a ko waajalal ko jëmmam waajalal ko jamono ji muy feeñ ak bërëb yi muy feeñ mu nekk koo xam ni dafa wax ne suñu borom ci boppam moo ko yaral boppam rabbaaniyal hayyu alladi laysa yamut suñu borom moo ko yaral boppam tër bi ak suñu borom la am loolu li ñuy tekki mooy dafa feeñ rek meloy mbaax ak meloy njub ak meloy sell yépp daje ci moom rabbaaniyan naafiul wahaabu ashkuruhu wax na ba tey bay ju mel na te tërbiyeeg suñu borom daa wuuteeg tërbiyeeg keneen daana wax sax ne tërbiyatul xayyi alladi laysa yamut laysa ka tërbiyati xayyil sa yamut suñu borom ak tërbiyaam day matale day mat day ànd ak jag ak jubbanti boo xam ni day yomb lool ci borom kon kooki mooy sëriñ bi muy koo xam ni bi mu feeñee rek dafa feeñ rek mën nañ ne seey ci borom subhanahu wa taala doogu wuti yàlla bëtam musu koo teg wala mu jëmale ko ci lenn lu mooy suñu borom tabaraka wa taala li Cheikh Mouhamadul Bachir wax ne xuliqa rabbaniyan laa yaarifu al axyaar ndax axyaar mooy jamu xayrullaahi lu dul yàlla musu koo xam musu koo dund dafa feeñ rek di ab rabbaani yi ñuy waxtaan garabu tawxiid muy wéetal suñu borom dafa feeñ rek mu dal di sax ci xolam dal di gaaw a jeex di meññi nag mu jëmm joo xam ne musu la def lenn lu ko amul njariñ ba mu feeñee itam la dogal lépp lu may suñu borom daana wax ca njëlbéenam ne lépp loo xam ni mbir moo xam ni weesuwul adduna ji dem alaaxira mbir moomee du lu am solo fi man mu nekk koo xam ni ci jaamu yàlla am waxtaan nañ ko ba tàyyi waaye da nga ci gis yu yéen yoo xam ne ci moom rek nga ko gis mooy jëmm joo xam ni jamono yi mu doon dund ak la muy metti metti ak jafe-jafe yu amoon yëpp ak àll bii mu nekkoon nga xam ne melutoon nii booba ànd ak loolu lépp benn yoon la mas a tiim ci dundam te la ci gën a yéemu mooy julli gune ak njàpp boppam la ko daa defal yàlla nattoo woon ko ay xeeti ay góom ak yu ñu demee nga xam ne danaa am ci jëmm ji waaye loolu daw ko tee tiim ñu wax masa gi nga xam ne fuqahaa yu mayee nañ ko ci yu mel noonu bu la dalee te loolu da ko daa dal lu bare bari dawu ko def fi ne dawut
bu ko daree ba sëñ Basiir wax na ne fekke nañ muy jàpp di bës ak taab boo xam ne da ko fekke woon deret ji di génn ak dëtt ji metti bi ñi ko fekke sax mu metti ci ñoom bañ di ko ci yërëm waaye muy wax ne suñu borom muy wax taab bi ne ko yow maa ngi yow ay yàq yàlla danoo sant nu war a jàpp war a julli kon nag lu mën a xew kaw ma def ko moo xam nga deretal wala lu la neex yaa xam di jëmm joo xam ni mësula julli ci dundam lu may ci njëlbéenu waxtu suñ bisul nee na am na benn naaru gànnaar bu mas a nekkal boo xam ni waxtu yi daa jot jamonoy tàngoor ak bëccëg nee na naar bi di ko wax teenoo xaar ba ci kanam mu ne ko déet man fi ndigal li agsi rek damaa bëgg foofee laa koy daal defe di koo xam ni dara wax ne man du ma jëfandikoo ay seel du seel yi diine du seel yi aada seel yi diine nee na mooy mel ni yàpp nga julli ci ñaari julli yu bokkul tisbaar ak takkusaan ak timis ak gee nekkoon koo xam daa dëkki woon koor daanaka te ak dogam amul solo li ñuy dogee daanaka wisaal la daan def guddi itam da ko daa dundal guddi gépp mooy ki nga xam ne mësula am guddi gum deful xiyaamu layl te day tàmbalee moom ca gee ba fajar xiyaamu layl noonu Sëñ Basiru melal ko ci gàttal ne nahaaruhu saa'im wa layluhu qaa'im laa yafturu an aldikri wa tilawati aanaa alleyli wa atraaf annahaar raxabatuhu waaxida wa garaduhu waaxidu wa huwa rida allahi taala wa rida rasulihi sallallahu alayhi wa sallam di jëmm joo xam ni bëccëgam yépp koor la guddeem yépp taxaw di dundal guddi yi la mësula dog ci tudd yàlla moom da cee sosu woon ne daa bokkoon ci moom dañ ko mooñaale moom mësula juyóog ndigalul suñu borom sat na ci yàlla ba tey di wax ne allahu tahara fuaadi wal jasad min kulli isyaani ak mooy yàlla ak mooy digalam loolu moom yàlla da ko ci musal waxuma la lu mel noonu sax waaye am alxumaalam yu fi mooy lu amul njariñ lu ko amulul njariñul ëllëg ak diggam borom mus ko jóg ay jikkoom itam mën nañ koo gàttal ci ne mooy jëmm joo xam ni xol bu set la yor bu sell bu yéene ñépp jàmm yan wi fuaadil xayra lil xalaa'iq nee na man sama xol daa yéene jàmm mbindeef yépp du nit ñi rek de ci jowa mooy jëmm joo xam ne bu ta rey aw ñellantaan xisa boobu ñuy dégg ñu naan dafa dóor tubaab bi kii bi booba tubaab bi da ko fekk muy ñaan mu jël xaalis bu fekk dajale nañ ko mu xaw bari tuuti mu teg ko ci loxoom wax ko ca ay wax mu sànni ko nag far mu dal tubaab bi waaye du cee gën ko jublu wala doon moom suñu borom coom moo ko tegtal boppam dalaltanaa bika alayka yaa raqib dallani allahu alayhi fa araf qalbi bihi yàlla ko xëccal boppam tegtal ko boppam wax na ci njëlbeenam ci xasida yi njëkk yaakaar naa ne wax ne wa kuntu qablu xaaifan mudtarra munjaziban an ilbaraya turra multajian ilayka bilmuxtaari bi afdalil xidami dastidaari fa qultanii bihi ilayka yaa jamil mooy damaa nekkoon jëmm ju koo xam ni damaa bari lool tiitaange waaye li muy ragal lépp benn ragal la mooy suñu borom rek la ragal loru lool itam jëm ci suñu borom bàyyi mbindeef yépp wut si la wéeru ci yow nga wommat ma nag jaare ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maanaam suñu borom moo ko wommatal boppam lépp comme suñu borom moo koy wommat di ko xëcc yaqulu nafsi wa hawaaya llaahu ay bëgg-bëggam la ak yi toq ci xelam yépp suñu borom da ko ci xëcce waaye nag da ko tegtal xam nga suñu borom moom daa am ab jaaruwaay muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax ne yaqulu lillahu ila muhammadin wa qaala li muhammadin samad sayyidina muhammadin wax na fa mu ko jaarale te mooy dallani allahu ala muhammadin wa qaala li ahmadu dikra samad alquran la ko jaarale kon yooyu ay waxin la yoo xam ni boo déggee wenn bayit ci yooyu rek yem ca man maanaam du mat moo tax ci cosaan kenn rek moo ko xëcc muy suñu borom tabaraka wa taala mu wax ne dalaltana
bika alayka ya raqib ya raqib dallani allahu ala llahi kama dallani alladi alayhi. xam ne kon suñu borom moo ko xëcc, waaye suñu borom daa amu yoon muy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. suñu tamit tam ci alquran la ko jaarale ba jëm fi bàyyi. muy jëmm joo xam ni mbooleem ñi mu jamono te ñi ay borom yi xam-xam te jonjoog moom yéem nañ ko. man naa di jox misaal Baabul Cheikh Sidiya mi ñu xam ni borom xam bu mag di muhaddis bu mag di usuli bu xam bu mag di muarrix di shaa'ir wax na ne shahida tawaifu ajmacuuna bi kawnihi barran kariman qaanitan awwaaha mimman yara nafa al anaami faridatan fi dahrihi wa daakirina allah yarda ida jarat al umuur musalliman ilman bi anna ilahahu ajraha laa taxjubu al asbaabu anhu xaqiqatan intaha fi dulmaatiha mantaha. wax ne mooy jëmm joo xam ne mbindeef yépp seeral nañ ko ak mbaax ak sell te dara doxul diggam ak boromam, benn kiiraay itam mënu koo yiir ba du gis màggu borom gi boromam gis lool. tajarrada lillahi al-azimi musammiran wa kaana lahu an kulli gayrin tajarrud. Ibnul Mualla lu mel noonu la wax ne ko ala ayyuha al-qutbu alladi laa yaququhu an illahi kawnun. maanaam dara mënta xajamal diggam ak boromam subhanahu wa taala. foofu la ñuy duggee kon ci tomb bi njëkk te mooy ni mu wéetale suñu borom. kon moom dafa feeñ rek di dund, dafa feeñ ci njaboot goo xam ne ñëpp ñu gëm yàlla lañ di ay nit yàlla yu mag. waajuram Cheikh sëñ Mamadou Anta Sali di xutbu boo xam ni ñëpp xamoon nañ ko, moom sëñ bi sax seeral na ko xutbaani yóbboon. kon ci njaboot googu la feeñ, waaye bi mu feeñee itam moom dafa feeñ rek dal di dëgmal boromam. suñu borom terale ko mu teel a am ngëm bu dëgër gu mat ci suñu borom. daa wax na ne suñu borom coob moo ko sa tawxid laqana lillahu lada ilahu tawxida laa ilaha illa allah. maanaam wéetal suñu borom di wax ne mooy sama diine diine tawxidu ilahi naasi. maanaam wéetal suñu borom mooy diineem diine tawxidu ilahi bittibaa man qaadani li rabbihi bi tuuli baa. diine imaanu bi dil wujudi ngëm yàlla ak nañ ko war a gëme lépp loolu moom da cee feeñ nekkoon ci sax ci doon ko dund mu doon léppam itam. dana wax sax ne man sama fàgguteef yëpp weesuwu tawxid kas bi tawxidu ilahiyal jahim. ngànnaay li mu doon xeexe itam dafa wax ne mooy wéetal suñu borom ngànnaayu tawxid sayfi alladi yafri tula man thallathu tawxiduhu. ba dara ak sax ci wax ne tawxid moom bu amee borom man maa ko moom. mallakani tawxida rabbil ahad. maanaam ci moom la fekk baax ku ko amit xëy na ci moom nga koy roy. moo tax baatub laa ilaha illa dañ ko gis ci mbindam mooy waxam moom qawliya laa ilaha illa allahu muhammadun rasulu min mawlaahu. léeg-léeg mu ne leer gi nga xam ne moom lay niitoo làmp boobu mooy leeru maanaam laa ilaha illa allah dawiya laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahu al ilahu. bërëb yi mu ne itam bërëb bi tawxid la ndax nee na ila mawaadii yaqulu lahu safaa laa ilaha illa allah. maanaam bërëb yi mu ne yàlla dafay sotti leeru cell teg laa ilaha illa allah. ba tax na ak mbaax dafa yomb, nangu dafa yomb, dafa naat te barkeel te neex a amee dara bërëbam yépp. moo tax mu daa wax ne fuzutu bi laa ilaha illa allah. xolam lenn rek moo ko fees mooy wéetal suñu borom. lam yanxu qalbi gayru tawxidil malik kulli muwaxidun li dil mulki. léppam daa maase di wéetal suñu borom tabaraka wa taala. te suñ bi maanaam gëdd gi mu jox suñu borom, màggal gi mu doon màggal suñu borom kenn fekk ko ci. dafa am war ma ju rëy yu mu ëmbaloon suñu borom tabaraka wa taala yoo xam ne nit ki mën naa gëm te du ca àgg. waaw loolu mooy lu mel ni wax ne azamtu wajhallahi min aami asasi. xam ne noonu la doon dunde te ni mu ko warmaale lépp suñu borom lay warmaal ak lépp lu taq ci moom.
moo tax jëmmi boole suñu borom dara dañuy wax bokkaale loolu moom mësta bokk ci mbiram mësu ko xam mësu ko dund mësu ko nangu itam moom dara wax ne uwaxidullaha wa lastu ushriku shay'an bihi xiina siwaa yushriku jamono jëm dund ñi doon bokkaale yàlla dañoo bari rawatina tubaab yi ko jàppoon dëkk ci bokkaale suñu borom waaye mënutoon a xajoo bokkaale suñu borom ne léeg-léeg gis nga mu wax ne tuubu lahu watruku tasliisa wal adada maanaam yéen lu mën a xew lim bi daal moom ay yàlla beneen ñaari yàlla ñett yooyu moom leen ko war a teg fi suuf moom loolu wax na leen ko ba tey ba mu nekkee seen biir moom dara wax ne man dama bëggul kuy boole yàlla ak dara farraxani kawnul ilahi alwaxida wala uhibbu mushrikan aw jaaxida moo tax dafa dañtalu woon ci lépp loo xam ni mooy boole suñu borom ak dara te suñu borom sax moo ko ci setal moom barra anil xaqu min al ishraaki waaw moom dafa sellaloon suñu borom dababtu li gayrillaahi maa lam yaliq bihi waaw lépp loo xam ne yëlul ci suñu borom daal dàqal naa ko ba du ko jege mukk tanzih boobu ci la nekkoon moo tax diineem daray boole yàlla dara bu nekku ci wax na ne haraba kufrun maa shirkin wa fusuq li gayri diini maanaam bokkaale day daw sama diine moo tax noonu tawxiid di gën a kawe ca la nekk sëñ bi daal di wax ndax dina sëñ bi waa nekkoon rek ca la nekk waaw sëñ bi rasulullah sax nanguwul nga boole koog suñu borom maanaam rasulullah da nga koy jox cëram ba ko yàlla jox suñu borom dara wax ne man shakka fii kawni ibni abdillahi abdan rasulan fali naarin yanqalib rasulullah sax du nangu nga jox ko loo xam ne suñu borom a ko moom ndax na nag ci kaw ay teggi nag rasulullah bul jàpp ne ñàkk na dara moo tax sëñ bi ni muy wax du nekk di wax ci rasulullah mel ne ko daa amul léegi daa amul de suñu yoon tamit moom ñëpp dara moom ndax waaye nag lam koy jox lépp nag du doon moomeelu suñu borom tabaraka wa taala ndax sëñ bi dara wax ne jëmmi boole yàlla ak dara shirk dara wax ne sawara la fa shirku fil xayraati mithla naari wa kullu dambin gayri shirkin yuxfaru wa shirku laa yuxfaru laa yukaffaru waa ne shirku moom suñu borom du ko jégale illa bi tawbatin nasuuhin mooy tax ñu jégal la ko waaw wa man yusallis faridan malikan samadan fa jaahilu kii bokkaale yàlla kooku daa réer daa umpale moo tax sëñ bi sax dara wax ne maanaam yaqiniyal yaqinu an ushrika bi shay'an fa kullu mushrikin lam yantabi maanaam man dama am tawfiixi ne dara du ma ko boole ak suñu borom ndax mushrik kii boole yàlla ak dara kooku daa xamul li xew lam yantabi mooy daa xamul li xew ni ko ku baax kii waxee Cheikh Mouhamadou Mountakha moo tax tubaab yi mu delloon te xamuñu li xew yee na leen ba tàyyi si bëgg ñu xam li xew nee na nabbahakum wa karrara tambiha wa zidtumul ishraaka wa tashbiha allahu jalla ahadun as-samadu alladi huwa al-ilahu wax naa leen ba tàyyi yee leen ba tàyyi ngeen di gën a wéy rek di ko boole moom suñu borom ak yeneen lam yakun mawludan wala bi walidin wa lam yakun kufan lahu fi xaali moo tax móolu kenn rek lañ gis suñu tubaab di ko def mooy mushrik ki nga xam ne day boole yàlla ak dara doone wax na leen ko uffin li qawmin sallathuuka yaa ahad taasan liman yanmi ila llahi al ahad alsamadi alfardi almubidi man jahat tawaludan fa qul huwa allahu ahad tasrifuhu anni min yawmi al ahad tabban lahu uffin lahu waylun lahu tabban lahu ani móolu moom nga xam ne joom dawul móolu kenn ñëpp la yéene jàmm waaye gis nga koo xam daal ñi nekkoon ci wetam tubaab yooyu di bokkaale suñu borom di ko wax di wax ñaari yàlla ak ñett ak ñeent gis nga lim leen daa wax moo tax jihaad xeex bi muy xeex itam ci jihaad foofu rek la ko wanale mooy boole gi ñu boole suñu borom ak dara nga xam ne dafa wax ne man damay jihaad ak ñoom ci def ay xasida yoo xam ni xasida yi daa am xasida yoo xam ne dañuy am ab liggéey zintu makatiba taduumu raasida kulle muaadi xasida goo xam ni yitteem mooy fuglu ñi noonu yàlla di ko boole dara ngir di leen indi di jafe-jafe
loolu loo xam ne zintu qasaida mujahidan la daa man nasabu lillahi xumqan walada waaw moo tax mësta maslaa ak ñi nga xam ne dañuy boole yàlla ak dara waaw li wax ne wala udaahilu walishhad bi anni laa udaahilu mushrikan xalilan xabiban lilladi karrama jamba waaw wax na ne qataltu man ilayka yansibul walad ki nga xam ne day wax naan yow am nga doom yow suñu borom tabaaraka wa taala kooku faat naa ko léeg-léeg sax mu ne dabaxtu xulfan tëddatu yow ma tax bisu dibéer bi daal faat naa ci benn ay boo xam ne faat gi nag faatu maanaa la suñ tubaab mësta lor kenn ci loxoom ak ci zahir waaw lañ tabaxoon itam te tabax bi yëpp di tabax yi shirk nee na màbb naa ko hadamtu binyata kufurin wa fusuq maa bina shirkin loolu wax na ko lu bare bare waaye nag mësta nangu ab jullit nga di ko jàppee nga di ko génn ci diine ji ngir ay kasaaw wax na ne wa xaramu takfira da istiqbaali li dambi fal gufraanu da istiqbaal loolu am na wax nañ ne am na jëmm ju mas a ñëw ci moom indil ko benn waaye ne ko kii de sama jaama waaye ne fi saa sëñ bi dana bërit jug tàmbalee julli moom ay rakkaat di julli lu yàgg doog a del si ci moom ne ko kii de bu fekkee yaa ko moom na nga xam ne yaa nu boole moom ndax man kat maa kii noo bokk borom nga xam ne moom dégg gi mu dégg baat boobu daal jóg ngir jéggalu suñu borom moom ci baat bi julli ba suñu borom jéggal ko te moom suñu borom di ko topp dara waaw moo tax suñu borom cër bu rëy la ko joxoon wax nañ ne nit mas naa wax fi wetam ne yàlla rek kay buur mu ne ko yàlla kenn du ko rek da nga wax yàlla daa la fi nekk am na naar gànnaar bu ko mas a laaj ne ko bi ngay nekkee ci gaal gi te nag wi wut si la loo yëg booba mu ne ko la man jaam laa boo xam ne bu dara toqee ci sama xel lu may yàlla rek ma al ko dara mës a toq ci man lu may yàlla wax ne li ko tee mu daa denc ci poos dara wax ne poos boo ci dencee diggante ba nga cay dem sa xel dina ne ci lu may yàlla moo tax mës a denc ci jiba Cheikh Abdullah daane wax ne lenn rek nga koy jox mu nangu ko mooy alquranul karim moo tax tawxid ju sell jooji ci la sëriñ bi nekkoon tawxid ñaari tawxid yëpp nag tawxidul aarifiina ak tawxidu almutakallimiina yëpp jàngale na ko ngir gàttal rek day ñëw ci tombum ñaareel bi mooy ubudiya te ñetti tomb la mooy ibada ak ubudiya ak ubudatu mooy jaamu yàlla gi nga xam ne cër yee koy def ak ya nga xam ne xol bee koy def nag jaamu yàlla ak cër yi moom wax naa léegi luy tegtale ne ci la feeñ ci la sosu ci la màgg dañ ko mooñaaleeg moom ca njëlbeen soxna maam jaara wax na ne sëñ Basiru neen daana ko nettali ne ko gaa ñu baax ñi day ñoom dafa bokk seen aada dundal guddi gi xiyaamu layl waaye nee na booba la tàmbali te demagut ca daara ja de booba demagut ca daara ja jàng booba la tàmbali bu guddee day dem ca jàkka ja wala fi jullikaayu soxna maam jaara nekk fa taxaw ngir bëgg a dundal guddi gi boobee la ko tàmbali sama mbokk mu baax sëñ Abdullahi Jaxumpa dama nettali ne dafa dégg sëriñ Ishaq Mbakke mu wax ne dundu sëriñ Tuubaa day jëmmal iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in muy baat bu wér man loolu muy dundu sëriñ Tuubaa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in wax na ne iyyaka a'budu wa asta'inu wa innahu al-ma'budu wal mu'in iyyaka na'budu wa nasta'inu fa innaka al-ma'budu wal mu'in ay bëri yu bëri la ko waxee maanaam sëriñ Tuubaa mooy ko xam ne kenn rek la doon jaamu muy sunu borom tabaaraka wa ta'ala wa lastu a'budu dawaaman ghayraka dama dul jaamu keneen maanaam jaamu yàlla mooy diineem diini ya ibadatu ilahi nnaasi loolu la wax te léppam moo daa maase di jaamu yàlla man léppam ak jaamu la ya'budu rabbi lil jinaani kulliyati aabidatun lillahi bërëb bu mu mase ne itam jaamu na fa suñu borom abadtu rabbi inda man lam ya'buda wa laysa ya'budu maanaam gabon gee mu nekkoon nga xam ne moom ba mu fay dem moom rek moo fa di julli ci réew ma yëpp gis nga nam fa nekke ci jaamu suñu borom ak di jàmmarloog tubaab yi di bañ ñu boole yàlla ak dara
bañ na ko ba sax bërëbam yépp bërëbi jaamu yàlla la wajaal buyuti kullaha masajida ijaal buyuti rabbi ma masajidi saadatan li raakiin wa saajid sama bërëb yi daal na neex ci képp koo xam ne dafay jaamu yàlla di rukkoo ga sujjóot yàlla kooku yàlla na bërëb yi neex ci moom loolu boobu ñaan am na solo dénkaan yëpp it loolu la yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakum bima bihi xayrul wara jaakum moo tax jëmmi mooy yàlla moom musu koo nangu dara wax ne bul topp mukk nit ci mooy yàlla wa bil maasi la tuti maxluqa dara wax ne wëlliwu suñu borom foo ko fekk itam du nekk kuy mooy yàlla ba tax na bul topp nit ci mooy yàlla karaamatul wali an laa yaasiya karaama gi gën a rëy mooy bañ a mooy yàlla fii zahirin wa batinin ak na sax wax ne defar naa xasida yoo xam ni xam nga xasida nag dangay wax ne jëmm jii nga tiim nii mooy tekk jëmmi xasida nga xam mbir mu ne am na jëmm wa wajadu ma amilu xaadiran amal bi dafa am julli da nga ko yow boo duggee sa bàmmeel julli day taxaw ni asaka taxaw ni koor loolu yonent bi moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam maanaam yooyu ay jëmm lañ dégg nga ilayhi yasaadul kalimu xam nga kalim bi ginnaaw day yëg ak wàcc kooku jëmm la man xasida gi daa am jëmmi boppam joo xam ne jëm xasida gi ngay tiim jooje lay jëmm xasida yooyu nag neen defar naa ci yoo xam ni seen yitte mooy képp koo xam ne nekkoo ci jaamu yàlla ñuy jëflante yow ci loo xam da lay jur aw metit ak coona ak ngay jooy waxtu ne lu lay jooy loo zintu makatiba te duumu abada mbubb ki yeetan man rabbahu lam yaabuda waaye lam yaabu mooy koo xam ne musula jaamu yàlla waxut nag koo xam ne da nga day jaam ba mu yàgg nga tayal wala waaye koo xam ne daal musula jaamu yàlla te musul nekk lu neex yàlla ñeen defar naa xasida yoo xam ne ñooñu rek la ñu sonal kon loolu mooy ibaada ubudiyya nag mooy nekk di nekk di abdullahi di jaamu yàlla boo xam ne suñu borom séq ko kenn loolu moo doon mas di yitteem wax na ne maraamiya kawni abda man yaghfirul ithba càkkutéefa yëpp loolu la wa minhu atlubu kawniyal abda lillahi muraadiya kawni abda rabbi xadima man bihi qaadani ba suñu borom tarale ko nag muy abdullahi di jaamu yàlla boo xam ne suñu borom séq ko kenn abdullahi dinaa wax ne yombut bari na ñoo xam ne ar razaq la ñu jaamu mooy yàlla mi yore wërsëg yi ak yàlla mi yor ajana nga xam ne bu ne woon bàyyi naa ajana yow nga bàyyi jaamu gi moom nga xam moo tax ngay jëf waaye abdullahi koo xam ni allahu moo ko yilif moom ko te séq ko kenn loolu moo jafe kooku wa innahu lamma qaama abdullahi ci yonente bi la ko suñu borom waxoon ak sayyidina isa kese ci alquran moo tax tawfiix ji mu am ne suñu borom ci moom moo ko tudde abdullahi sammaytani qataan bi abdika alxadim jaaltani abdal ilahi wa xadim rasulika loolu yi nag nekk gi mu nekk di jaamu yàlla seereloo na ko ñëpp suñu diwaa daana wax leen rek ne yéen mbindeef yi laay waxal tey mbindeef yëpp yaa jumlatal xalqi ishhadu lii yawma fiihi yaxuusu almujrimuuna lawma bi kawniya daarini abdallahi xadima abdihi ibni abdillahi muhibba kulli muslimin wa muslima mubghida kulli mujrimin wa mujrima mbindeef yëpp maa ngi sàkk ci yéen yow man xiyaam bu ñu fa demee na ngeen ma seeral ne man kat abdullahi rek laa mas di ne mooy jaamub yàlla seeraloo na ko sax tubaab yi wax na ne inni uxaatibu nasara turra fi ardihim li maliki muttarra tayaqanu bi annani lillahi abdun xadimun li rasulillahi wa annani ma ziltu da tabarrui min kulli man bil kufri do tajarrui nasaraan yi maa ngi ci seen suuf waaye kenn rek laa yittewoo muy sunu borom tabaraka wa taala maa ngi bëgg nag ngeen seereel ma te xam ne man jaamu bi yàlla la te dañtalu naa ci mboolem lu di kéefër ak li ngeen nekk géejug maa yomba sax seeraloo na ko walishhad bi kaw ni abda man yaghfiru damba wa kaw ni xadima al mustafa baxra maa yomba aya baxru waxid laa tusallif fa rabbuna taala an iltaklifi akrim bihi rabba gis nañ mu daa wax ne diineem moom mooy nekk gi mu nekk di abdullahi di jaamub yàlla boo xam ne yàlla séq ko kenn diini ye kaw ni abda rabbi wa xadim loolu wax na ko ci bërëb yu bëri daan wax sax ne sama daraja mooy darajati kaw ni ya abdallahi nekk gi ma nekk di jaamub yàlla dawul nangu ku njort ne leneen la maanaam turam bi ko gënoon neex mooy abdullahi
wa xadimu rasuli man danna anni gayru abdillahi wa gayru xaadimi nabi fasaahi ku ma jàppe keneen la yow juum nga loolu yi danaa wax ne moom ñépp a ko xam mbindeef yi xam nañ ko daral wara anni lahu abdun habib mbindeef xam waaye malaayka yi itam xam nañ ko laqad tabayyana lada al amlaaki kawniya abdallahi lil aflaaki malaayka yi xam ne man abdullahi la jaamu yàlla laa boo xam ne yàlla séquma kenn muqarraboon yi itam xam nañ ko laqad tabayyana lada al muqarrabin kawniya abdal maliki al xaqi al mubin bu ko defee ubudiya boobu nag njaam goo gi nga xam ne njaam gu sell gu neex xam nga toroxlul sab soppe loolu dañ ko tuddee toroxlu rek baat bi rek mooy nuru ak njaam nii waaye mooy li gën a neex ci kaw suuf tey boo amoon tawfeex sëñ bi gaa yi nga xam ne sëñ Tuubaa rek lañ bëgg boo amoon tawfeex yow dajeeg moom man koo liggéeyal duutu yëgu métti yow toroxlu ak woyoflu gi ngay woyoflu googu ak neexiitu biir moo ci ne loolu la ñuy wax ubudiya maanaam ibaadatu cëriye ko wax ubudiya mbirum xol la ubudiya nag fi mu feeñee ci mbirum sëñ bi mën naa feeñ ci maanaam wusuuq bihi maanaam mooy gi mu mooy ci suñu borom loolu ci min madahiru ubudiya la bokk te loolu mooy lu mel ni wax wathiqtu billahi taala abdan lahu loolu wax na ko ba tey wathiqtu bi rabbil arsh lil afi wal lil juudi wal afi ak ñaan masalan ñaan xam nga ubudiya fi mu feeñee dëgg-dëgg mooy ñaan gi mu doon ñaan suñu borom nga xam ne moom yàlla suñu borom rek lay ñaan dana wax ne ida massani durrun aw ixtajtu ad'uhu duaan xafiyan baadama leylu qad daja nee na lu ma dal rek ak lu mën a doon wala ma am jenn yitte nee na suñu borom laay woo ñaan ko ñaan koo xam ni bu sell lay doon bu nëbbu may bàyyi ba wéet rek wéet ak moom waaw moo tax bërëb bu ne woo na ko fa wax na ne naadaytuhu jalla lada unaasi taatuhum isyaanu rabbi naasi woo naa ko ba woo ko ca bërëb yoo xam ci bërëb boo xam ni gaa ña fa nekkoon seen topp yàlla gépp mooy di ko moy gis nga ba muy dajeeg gaañ ca jeewal dañ ko wooye tubaab yu doy waar yi nga xam ne moom boobu moom lu ne mën nañ koo def te du mujj fenn ñu woo ko mu war a génn këram ñu nar koo génn réew mi te waxuñu ko foo jëm ci tooñ lépp ci tooñ zalamtumul abda alladi laa yantaqim li nafsi axrajtumuhu min diyaarihi bila xaqin maanaam defu leen dara ñu woo ko waaye keroog ba muy jàmmaar la ñoom te booba moom kese la tubaab yi ànd ak ay soldaar ak seeni fital ak yëf waaye gis nga doo xam ne naadaytuhu bi yaa waliyu yaa nasir du noonu la kafaytani iblisa inda jéewal maanaam suñu borom rek lay woo suñu borom moom yi nag da wax ne moom kese laay tàllal loxo waaw ilayka yaa xayra wahaabin madadtu yadi sama loxo yow rek rabatal te xam naa ne sa buntu du tëje wa baabullahi lam yakun murtaja du ma tàllal keneen ku ma yow loxo katabtu li shukri anni laa amuddu yadi illa liman lam yakun kufan lahu ahad waaw dana wax ne sama yéene mooy fu suma yéenee tàllal loxo keneen ku may suñu borom nawaytu anni laa amuddu li ahad ci waaka sarmadan yadee yaa ahad fu suma yéenee tàllal sama loxo njëriñ ji bi mu fi nekkee li ko teewoon a ñëw ci tubaab bii li ko doon teewoon a seet ñëw ci bërëbam bu sell bii nga xam ne moo ko gënal ci bërëb yi du woon dara lu may nanguloon a ñaan tubaab yi ñëw fi gis nañ lettre boo xam ne mi ngi ci téere yi ñu bari teg nañ seen bët ay mbokkam yu baree bari ak kilifa yu bari signé ko doon ko ñaanal tubaab bi ngir ñu may ko mu ñëw Tuubaa te boobu sëñ bu ñaanoon tubaab yi may nañ ko dañ ko may ay ginnaaw sëñ bi nangu ta ñaan tubaab yi nanguñ ko may loolu rek moo ko fi teewoon a ñëw moo tax dara wax ne man maanaam tàllal keneen loxo loolu koor laa ko def damaa woor ci bàyyi tàllal loxo keneen ku may suñu borom yaa rabbi inni madatul yawma yadi ilayka wa arumu sawma an maddiha ila siwaaka dara wax ne tàllal loxo keneen ku may suñu borom loolu ak ñàkkum xel laa ko teg damay jéglu ci baat bi li mu wax ne maddu yadi li xayri rabbil akrami maa alwasilati lahu lmuxtarami adunnuhu fi lbaxri waqta gurbati xumqan
léeg-léeg mu ne junoon maddu yadi li xayrihi indi junoon maanaam ñàkkum xel la ak ñàkk ànd ak sago léeg-léeg mu ne dalaal la ak réer la maddu yadi li xayri dil jalaali indi min ad-dalaali wal idlaali léeg-léeg mu ne ictidaa la ak jalgati la maddu yadi ila siwal mughni ibtidaa fi sirri wal alani indi ictidaa mënoon nañ joxe misaal ci ay ñaanam ñaan gu sell la mooy ñaan gi gën a nga xam du bàyyi dara te ubudiyya da koy fees loolu waaye ñaanam yépp itam lu baax la fi ne tey li muy ñaan mooy gën a jege suñu borom rek daanaka lay gën a gis nga léeg-léeg mu wax ne anka raditu daghtirabin rajiya minka ruju'i fi duyuri najiya habliya fi dal yawmi ya wahabu ya man lahu al iyabu wa dhahabu wilayat at taqribi wal isaadi loolu mooy ak ñaanam gën a jege suñu borom taala gën a jaxasoo ak moom gën a seey ci moom waaw te ak ñaanam day matale mënoon nañ cee ni misaal waaye waxtu yi du ko maye waaye bu ñaanee ba noppi ndam koy tëjee boo digee da cay feeñ joxe naa ko misaal ci ak durru samin masal ca mujj ga bu ñaanee ba ñaan nga jeex yaa rabbi wala yaa sayyidi inni daawtuka kama amartani bihi wa kuntal akrama falistajib wa li jamii almuxlisin kama waadtana wa narju kulla xiin waxfir dunubi wa taqabbal amali noonu la ko toppe waaye ba àgg nag ci law lam takun akrama min kulli karim lama daawtuka wa innani laim lakinnani lamma gadawtu afqara min kulli di faqrin wa kunta aqdara min kulli qaadirin ataytu baabaka taq gi nga xam ne moo nekk ci man ci waxin rek moom dara tax ko waaye dafa wax ne xeeb gi ma xeeb sama bopp ak taq geeg ñàkk gi ma ñàkk daal jàpp ne yelloonte naag di taxaw fi sa kanam daal xam gi ma xam ne yow yaa gën a baax ñëpp gën a tabe ñëpp moo ma may fit woo mu mën a taxaw fi sa kanam waaye yow bi nga nekkee di akramu min kulli karim man ma nekk di afqaru min kulli di faqrin waaw léegi loolu moo tax ma ñëw ci sa bunt bi wax ne ko nag fa in taruddani fa ma liya siwaak boo ma dàqee nag awma feneen fu ma jëm yow rek yaa fi ne diyaale googi moom nañ ci wax lu baree bari diyaale yu baree bari la xam nga maanaam diyaale sax beneen buntu la fi ne ci ubudiyya mooy diyaale bokkut ak ñaan diyaale mooy jàmbat suñu borom sa bopp loolu suñu bi da ko daa def lu baree baree bari léeg-léeg mu ne naajaytuhu maay diyaale ak moom te naajaytuhu tanaajiyal habibi mustaghniyan bihi ani tabibi waaye léeg mu ne moom nag mooy diyaale ak man nag naajaytani tanaajiyal qaribi man damay diyaale ak moom ci kaw ak cofeel waaye moom jege gi ma jege ci li diyaale ak man diyaale googi wax nañ ne daanañ ko gis mu julli gee toog fa di diyaale ak suñu borom ba fajar sëñ Moodu xëri sill ñett la ne gis na sëriñ bi mu julli gee toog sol lu weex tàll jublu penku tàllal ay loxoom ba njël ba fajar mu doog a jóg xasida yu bari ci la ko defee nga xam ne ubudiyya da koy feeñ lu mel ne matlabul maqaral asna joxe naa ko misaal ba tey ngay gis mu wax ne yaa sayyidi ana alfaqiru alfaani wa innani alabdu alxaqiru aljaani ana allaimu albaisu almiskinu ana aldaifu aljahilu almadinu ana alkasulu alaajisu alsaimu ana albalidu almujrimu almunimu ana alakulu wa ana albattaalu wa innani alnaimu walqawaalu noonu la ko toppee léeg-léeg nga gis ci biir diyaale gi muy jox léppam lu mu jox suñu borom xeeb ko laka kalkali laka jussati laka niyati laka gurbati wa mawatini walmanzilu laka malbasi wa yaraati ma lawxiha wa laka almidaadu wa mashrabi walmaakalu man deseetu dara moom jox naa la xol bi jox naa la jëmm ji jox naa la yéene yi tukki bii may tukki jox naa la ko des bi bu ma delsi itam lépp jox naa la ko bërëb yi jox naa la ko réew mi jox naa la ko col gi jox naa la ko xalima yi jox naa la ko daaj yi jox naa la ko xéewal yi añ beeg reer bi jox naa la ko wa mashrabi wala kal midaadu wa mashrabi wal maakal te di yàlla googu xaalu ridaa da ci feeñ gis ngeen bi muy dem ci géej gi nga xam ne moom loolu moom koo xam dañ lay waajal yow war laa yóbbu nga am jafe-jafe nguurug réew bi bu doon keneen moom jeneen yitte ngay am waaye xasida gam ca def ba muy dem xasida ak sant yàlla la
te mooy asiru maa al abraari xiina asiru wa danna al ida anni hunaka asiru ca biir xasida ga wax ne xusóor yi xalat wal ahlu anni tafarraqat maanaam sama kër yëpp dégg nga wéet na tey sama njaboot gépp tasaaroo nañ waaye dajaa daal teg ne xaruurul wara xarra nasaara bi kaydihi wa dannu dunuunan wa dunuunu xuróor maanaam seytaane moo nax tubaab yi ñu jàpp ay jàpp yoo xam dara amu ca waaye bayit wa ca topp rek daa daal di wax ne li rabbil tifaati laa lahum ma delluwaat naa ci suñu borom tabaaraka wa taala taiban lahu min aldambi wal afaati wa huwa gafuru lahu tubtu min aybil tifaati li gayrihi taxaw gi ma taxaw di wax naan kii def ak kii difut iltifaat boobu ne maa ngi koy tuub wa minni lahu ahdun alayya damiru ne su mu ne fujitu bi bisiri minhu abri shukurahu wa fil qalbi min ridwanihi ma ukinnahu maanaam day yàlla boo xam ne xasida yooyu kenn mënu koo tekki moom ay cafkaa ci ne yoo xam ne cafka yu ubóodee yoo xam ne kenn mënu koo misaal bokk na ci lii mandargal ubóodee googu it mooy tuub gi mu doon tuub waxtu woon di dellu suñu borom tuubtu ilayka al aana faghfir dambi bihi loolu am na xasida yoo xam ne tuub kese la mel ne Tuhfatul Awwaa nga xam ne da cee taxmiis xasida ak Cheikh Abou Madiane al Gaws ga mu xasida gu yéem wa baadu fal qalbu minni al yawma du alami min kathrati dambi wal afaati wal gumami fa qultu daa tawbatin lillahi bin nadami astaghfirullaha mujri al fulki fi zulami ala ubaabi min at-tayyaari muntatim jismi daifun li asqaamin taxullu bihi wa baana durri wa qalbi gayru muntabi fa qultu mustaghfiran rabban aluudu bihi astaghfirullaha munjil mustajiri bihi ida alamma bihi durru min al alami kaadat tarinu ala qalbi dunubu an xawfin wa nuuril huda aaqadahu kulla zaman fa qumtu taaliba gufraani algafuur idan astaghfirullaha gafaara dunubi liman bil inkisaari ata wa dulli wa nadami noonu la ko topp muy xasida bu yéemu ci jéggalu suñu borom tabaaraka wa taala nekkoon koo xam ne waxtu ne daa gaaw ci delluwaat ci boromam loolu ci mazaahiru ubuudiyya la bokk moom ci moom nettali na boobu ne ca géej ga am na bis mu am benn tubaab boo xam ne dafa am lu digoon beneen waay te jox ko te fekk sëriñ bi nee na man mii sax tubaab boobu dig na ma loolu mooy ab pot la waaw boo xam ne day def lat ko waaye nee na kee da koo dig mu acca yaakaaram te man bayuma xel sax diggi mu ko de nee na xuloo gi ñuy xuloo rek ñoom ñaar ci sama wet dama cee delluwaate ci suñu borom xam ne suñu borom rek moo mat a yaakaar rek moo mat a wéeru fa saasi nee na ci laa tàmbali xasida gi tàmbalee ala innani usni ala xayri mun'imi wala ashtaki lil xalqi min faqdi an'ami fa man dannani fi gurbati daa tadallulin ila gayri mugnin waasiin fa huwa qad ami lahu ashtaki du'fi wa faqri wa gurbati wa arju rujuuci aajilan xayra mun'ami shakawtu lahu ajzi fa ashka wa kaana lii bi ma faaqa danni fa huwa akramu mukrimi mooy suñu borom kese laa wéeru ci moom rek laay jàmbat sama doyali ak sama ñàkk ak sama tumuranke zullul ubudiyya yi tam xam nga ubudiyya dafa am zull boo xam ne maa ngi ko doon misaal léegi boo xam ni moom moo gën a neex ci nit yàlla yi loolu sëñ bi day gis moom da cee saxoon moom zull boobu maanaam yi ñuy wax yëpp loolu lay tegtal te wax mooy li mu wax ne zulliya lil fardi alladi lam yali wakkiirlu ci suñu borom itam nga xam ne moom waxtu wu ne dafa bàyyee boppam ak suñu borom anta wakili fa alayka attakil nga xam ne dafa wax ne man damaa doyloo suñu borom wéeru bi ma ci wéeru ci moom damaa doy sëkk antal wakilu alladi qad iktafaytu bihi ca njëlbéenam magi kajoor yi daje woon nañ bëgg koo boole buur bi mooy leen qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaïsa tuxni kulla ma xiin fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi daje nañ wax ne daal boo àndee buur bi da nga am lii da nga am laa mën a leen man kat xasbiya rabbi yàlla doy na ma sëkk wala sturaadiya gayra al ilmi wa diini moom daa bàyyi woon ak suñu borom boppam di ko wax ne ko loo jëfandikoo ci man rek neex na ma suñu tubaab mooy koo xam ne dara naqari wu ko fi ne lu xew day jàpp ne suñu borom a ko def
dara wax ne laa shakka anna kullama adxaltani fihi fa xayrun liya yaa dal minan wa kullama axrajtani minhu fa daaka alayya durrun yaa rabbi in aataytani fa shukru wa in manata faridan wa sabru ngir gën a keeg ta waxtu wi ñu féetal léppam wax boromam subhanahu wa taala itam waaw nga xam ne lahu ufawwidu amri haahuna wa gadan waaw doyloo suñu borom defoon ko muy takaam inni jaaltuka fi daarayni yaa fiqati xisnan xasinan fa kun maljaaya yallaahu mësta jàmbat ku may boromam itam moom rek dara jëflanteel ñu ñëw ci ubóodatu mooy moo gën a xóot moo gën a sell moo gën a kawe moo gën a màgg moo gën a sew itam te mooy gërëmloo suñu borom goo xam ni day dem ci dayoo di sàkku ngërëmam nga xam ne moom dara wax ne man mënumaa jengati jëm ci lenn loo xam ne du gërëmloo suñu borom lastu amiru li siwa maa yurdi rabba samawati wa rabbal ard nga xam ne da wax ne adxaltu nafsi fii ma anta raadiya lii fak fi nii kulle ma yufni ila al madad dama jël sama bopp tabbal ko ci biir lu lay gërëm loo fa su ma yéenee def lenn loo xam ne dana jóg luy maye sa ngërëm yasuumu kulli an shiwa ridaahu sama lépp daa maase woor ci bàyyi lépp lu may gërëmal lu gërëm loo suñu borom daa sax ne bal xaajati irdaau dil arsil alim sama yitte jenn la mooy sàkku ngërëmul suñu borom tabaaraka wa taala léeg sax mu ne maa ngi tàmbali mbir mi waaye sharaatu fi irdaai rabbi naas moo tax muy jëmm joo xam ne musul a jàmbat moom sax nettali na moom sëriñ bu mag bi te ba mu nekkee ca géej ga daa am jamono mu nekk ci bërëb boo xam ne yàgg na fa te boobu àll bi ra dara wëru ko moom ci wax na ne bërëb bi ñu nekkoon bërëb la boo xam ne dara wëru ko am na fu mu ko nettali wax ne dara wëru ko nee na ba mu fa yàggee nag dem ba mel ne bakkanam daal xaw a mel ne lu nar a mbir mi xaw a naqari ci moom nee na façage suñu borom yabalal ma ay xeeti xorondoom yoo xam ne daal ni ñu doye waar ci mën a matt sam ko nag nee ko def te sëñ moom bu ko dara dee matt fi du ko faxas wax ne néegam yooyu nga xam ne dara am li ñuy wax ay fel am na kooku masalaaj ndax maa lu tax daal moom fel yi dañ ko daa sam ba doo gisati lu bokk ci jëmm ji fi ne waaye li tax daw ko dàq dawu leen fal day wax ne diggante bi ngay wëlba ci kii bëgg koo faxas sa xel mën naa dem ci lu may yàlla xam kooku te loolu lay bañ wax na ne fi ne ci ma joxe ci misaal rek benn bis nee na dama defar sama jàkka joo xam ne ñeenti bant la foofee ca Gabon nee na ki jiite camp bi ñëw fekk ma fi ma ne jaxase bant yi sànni ko fële ne fii jàkk amu fi bul yàq soldat si nee na ku ñu wax yelli say ñëw di xulóog moom ci loolu ne ko bàyyi ko moom bunt fi mu ko def nii jotuwut ak kenn dara ñu tam di jàppante neen takkusaan ba timis waaye nee na fi ñuy wax nee na dama daal di tàmbali rek di way xasida goo xam ne maa ngi ko tënkee rabbana axrijna min hadihi alqaryati alzalimi ahluha mooy raditu an il mawla taala alladi rabba fuaadi wa amaani wa akrim bihi rabba maanaam xasida gërëm suñu borom la tabaraka wa taala waaw doon ko xam daal dëgmal suñu borom ci lépp maanaam lépp ma maase dëgmal suñu borom tabaraka wa taala waaw wax ne man sama jëmm dama koo jëmale ko suñu borom rek wajjahtu wajhiya lahu wal qalbu munkasirun wajjahtu wajhi lahu wal qalbu munkasirun abdan lahu fi ixtiraabi thumma fi daari wax na loolu wax na ko ba tey moo fees xasida yi moom wajjahtu wajhi jahilan faqira lillahi abdan xaadiman xaqira kon waxe ubodee gën wax ne léppam moom maase dëgmal suñu borom tabaraka wa taala daa wéeru ci moom yaakaar ko jàppoon ne kenn wut ko yaakaar keneen ku may suñu borom daa rajaun li siwaaka wujjiha yaa xayra man rajaahu man tawajjaha dawut a nanguwut a gestu itam leneen lu may suñu borom daa musul sax ci gestu leneen ab doxamit jëm ci suñu borom it moom day wax ne foo ma gis may dem rek te suñu borom laa jëm asiru ila dil barri wal baxri aabidan wa lastu ila fujjaari awdu asiru
suñu borom rek ci la jëm waaye dox boobu nag dox bu yéemu la boo xam ni mooy lu mel ni wax ne fa qumtu majzuban ilayka minka bika alayka xam nga dox boobu génnul suñu borom tabaraka wa taala ba ni mu àggee nag wax waaye ba mu àggee gis nga waxi ubudatu la itam ba tey ak ubudiyya mooy jiitu ka xumran mudniban kasula daa tawbatin laka fahab li suula jiitu ka kay akuna min ibadika munsalixan minni wa min aadaika waaw bay lépp ak si fi yow Sëñ Tuubaa mooy koo xam ni lépp da ko daa askan suñu borom dawul nangoo moom dara dara wax ne man wa huwa taala quwwati wa xawli pexe ak kattan ak man-man loolu suñu borom moom ci la dellu te mooy samay pexe mooy sama kattan ba tax léppam da ko bàyyi woon ak suñu borom kulliyati jaaltuha lillahi wadiatan wax na ba tàyyi ne jox naa ko sama lépp loolu bari na lool ci mbindam ataytuhu kulliyati bila nizaa wax naa ko sama lépp te ma ci xëccoo dara lillahi kulliyati abdan lahu abadan laka dëhra yaa baaqi bila miryatin kulli léppam da koo joxoon suñu borom aslamtu itam gis nga da koy gis ma aslamtu mooy damaa jébbal sama lépp aslamtu kulli li rabbin labtidaa lahu aslamtu kulli li rabbin jalla an waladi aslamtu kulli li rabbin jalla an garadi ba tax na geesu nee na ak dëgmal suñu borom rek laa ko def lakaltifaati wa iqbaali bila madadi tudduma tay mukk léppam ba ci cëri boppam sax léeg-léeg mu di ko lim di ko jox suñu borom léeg-léeg mu ne sama dund suñu borom moo ko yor moo ko moom laa ko jébbal léeg-léeg mu ne sama ruux lillahi rabbil alamina ruuxi ilayka qalbi wa jusmaani kadaka yadi laka jaaltuka ya xafidu nafsi wadihan maanaam nga xam ne léppam da koy lim benn par benn di ko jox suñu borom tabaraka wa taala ba ci ay waxam lahu kalaami wa lahu iqbaali waqante itam nee na moom rek laa koy defal lahu xitaabi kulla shahrin wa sana sama xelit moom laa ko jox lil mutakallimi saraftu aqli fikri wa qawli wa amali ila al baari samay xalaat ak samay jëf ak lépp xawaatir yi itam mooy yi ciy rotit ci moom laa koy delloo lahu xawaatir yi lahu anfaas yi pas-pas yi ma am ak jëf yeeg jaamu yàlla gi lépp it nee na moom laa koy def laka aqaidi maa al aqwaali laka aqaidi maa al aqwaali wa jumlat al afaali wal aqwaali wal axwaali ba lahu dëhra niyaati wa ilmi wa xidmati wa ruuxi wa jusmaani wa kulli bila sukri léppam daf koo joxoon xam-xam yee bayutoon dara ba ci sax yi nga xam ne ay maanaa lu mel ne ak ñàkk yoo xam ne sama ñàkkit moom laa ko jox faqri ila al waasi al gafaari dul qadari ci moom rek lay jëm dem ak dikk lahu dahabi wa bihi rujuu'i sama dem ci moom la aju sama dellu si itam ci moom la aju inna dahabi wa iyaabi minhu lahu wa inni qad raditu anhu lahu irtixaali wa ilayhi sakani moom mooy koo xam ne musta sàkko ci kenn lu may suñu borom ci kenn lenn lu may suñu borom ndax jàpp na ne keneen moomu dara ku may yàlla ba muy dem ca géej ga magi njàmbur yi daje nañ foofee ca Ndar sëñ mën lam jow danga ne nett li ne ko bëggoon a dox tànk jàmm ci diggam ak tubaab bi waaye nee na sëñ Jóob moo leen nett li ne leen dama leen wax ne xallu bayni wa bayna rabbi wa huwa arafu bii minkum yéen daal am ngeen jaaraama dem leen toog rek te ngeen bàyyi sama digg sama borom moom bu leen ci jéem dara di jéem a soppoole ko ndax yàlla moo ma gën a yërëm ci yéen te gis na li ma nekk gis nga këram yi itam yëpp këri suñu borom la dëkk bi mu njëkk sañ ci mooy Daaru Salaam waaw Tuubaa moom am réew la waaye dëkk yi fi ne ci biir mooy Daarul Quddus ak Daarul Alimul Xabiir Daarul Mannaan dégg nga Daarul Rahmaan Daarul Karim Daarul Mu'ti Daarul Qadim daar yëpp suñ borom a ko moom léppam da ko jox te yëmul ci mbiri boppam waaye masalan tey jaam ñeeg lañ am lépp da yoo xam ne moom moo ko moom suñu borom lahul baraaya lahu afaaluhum wa lahu jallal wujudu alladi qad zaanahu qidamu lahu samawatu wal arduna wa ma baynahuma lahu taala al arshu wal kursi laka ilahi al mulku mithla al malakut lépp da yoo xam ne moo ko moom nungul keneen moom leneen
buur yi itam nekk ñi jàpp ne am nañ luñ moom dara wax ne lahul muluku wa lahul atba'u buur yeeg ña ngi jàpp ne ñoo leen yilif ñi ñëpp yàlla leen moom waaye loolu teewul li ko yàlla sant mu war koo def moom da koy def jotuwuñu woon dara waaye day wax ne itam li may def itam ci moom laa koy jëlee itam axasu maa aw jabta aw nadibta alayya yaa mukarriman qarrabta waaw nga xam ne lépp lu muy defit ci jëf yi itam da koy def ci kaw kattanuk suñu borom tabaraka wa taala tarku tadbiir itam tadbiir mooy jéem a wuti pexe ak lijjanti mbir loolu lépp da ko bàyyi woon ak suñu borom tabaraka wa taala da wax ne xarajtu min tadbiiri nafsiya liya ila alladi dabbartahu li ya rabbiya dama bàyyi sama lijjanti bopp dem ci sab lijjanti yow loo ma defal rek mu neex ma léeg-léeg sax moom xasida goo xam ne wax ne bi dil xasidati saraktu jëlba fi ne bàyyi naa ñotti nag ñaan dara xëcc len fi ne ñaan yëpp ñaanu ubudiyya la du ñaanu bëgg daray adduna wala leneen lu may suñu borom tabaraka wa taala ndax dara wax ne fa maa ilaya suqtahu fa shukran wa maa xabasta faridan wa sabra loo ma jox rek ma sant loo ma joxutil ma xam ne loolu moo gën fi ne bi ñu ko waxee nan lañ lay ñaanal dafa wax ne da nga wax ne da ngeen may ñaanal li ma yàlla tànn rek mu jox ma ko qaada lahu maxtaarahu lahu moo tax mu ne suñu dañ mbàkke bu baax moom tëggee ko noonu qaada lahu maxtaarahu lahu mooy li ko yàlla tànnal yàlla na ko jox waaw mooy koo xam ne lépp da ko daa askan ci suñu borom tabaaraka wa taala lim amal boppam xam nga ku ne xam na ne moom coono bi mu def ci jaamu yàlla ak dëgmal suñu borom nabbahtukum maan ala kaddin badali qabla an araridal mu abada coono bu ne daj na ko loo ne daj na ko waaye teewut loolu yi mu daa def lépp day wax ne da koy delaat suñu borom sabartani maanaam muñ gi muñ lépp lu xaraam bu doon keneen mën naa jàpp ne moom ci man-mani boppam la muñee ba deful lu xaraam waaye day wax ne sabartani anil xaraami qablu wa fitnatu nnaasi maxat wal kablu sabartani an kulli makruhin lada kawni gariban sabartani an kulli ma la yanfau min almubaxaati sabartani ala imtithali amrika qaharta li nafsi qaharta li hawaayi nga xam ne moom lépp da koy delloo ci suñu borom tabaraka wa taala wér gi yaram sax bu ko amee day wax ne asaxani yowma thulathi al ahadi yowma thulathaai al ahad asaxani yowma thulathaai al ahad suñu borom mi nga xam ne kenn la jox na ma wér gi yaram tey ci bisu altine bi bisu talaata bi waaw taxliya ak taxliya yëpp gis nga da koy delluwaat suñu borom ba ci dëdd gi dëdd adduna day wax ne allamani llahu bi anna dunya faniyatun suñu borom moo ma xamal ne adduna amul solo moo tax ma bàyyi ko làkku arab yi nga xam ne nag da ko xereñoon gën koo xereñe sax ña ko nàmp gis nga lépp da ko daa dellu suñu borom ni suñu borom moo ma ko xamal allamani nahwa maa al arudi man qaada lil adama fi qaridi madda liya al bayaana bil maani bil maanawiyati fiq bii nga xam ne tey moo ci gënoon a géeju ñëpp ndax moom mazahib yëpp la géeju woon gis nga teewul da koy delloo ci suñu borom warastani fiq al imam malik li ma am ci fiqhu malik ci ndono te keneen amu ko ca loolu sama wax bopp la loolu da nga xam ne yow yaa ma ko jox waaw nafaatani li kunta bil manafi wa qulta li fiqha abi xanifa qad qulta li fiqha al imami ahmada kon lépp ba ci mucc gi mucc ak jaar gi jaar ak ñi ko topp ci bëgg leen a musal loolu it day wax ne ci suñu borom la amee najaati wa in jaayi wa xawsi istiqamatan uxaawiluha billahi moo tax mu àggoon nag ci seey ci suñu borom seey léppam ci suñu borom xibtu anil muluki lil mumalliki loolu la ñu ko wax maanaam seey naa ci suñu borom faddu naa wuris buur yëpp waaye léeg-léeg mu ne faddu naa xibtu anil akwaani fil mukawwini loolu it mënoon nañ ci wax lu bëree bari nee na suñu borom moo ma jël seeyal ma ci biir boppam loolu nag wax am na maanaam moo xam ne mu leer la mu dëpp ak tawxiid bu ko kenn jéem a sikk nag waaye li ma xam ne xëyyaba lil badiu fil badii xam nga gis nga ci alxuraan nga gis ne wa ma ramayta is ramayta walakin allaha rama allahu rama te rasulullah lañ gis mu sànni yadullahi inna alladina yubayiunaka innama waxul ka annama innama yubayiunaka maanaa yu mel noonu rek lay jëm moo tax moom mësul a gis keneen ku may suñu borom
léeg-léeg mu ne huwa alladi lam ara gayrahu wala arahu fii shay'in mbir moo xam dinaa ci gis keneen ku ne suñu borom amul waaye léeg-léeg mu ne léeg-léeg fii googu mu dindi ko ci wax ne lam ara lu wax ne anta alladi lastu ara siwaaka léeg-léeg mu ne lam ara gayraka wala arahu huwa alladi lam ara gayrahu wala arahu nga xam ne suñu borom rek lay bàyyi xel moom la jëfandikoo kon loolu mooy tomb ñaareel bi ñu ñëw ci ñetteel bi muy mahabba bi cofeel googu xam naa lépp du xaj Sëñ Tuubaa mooy koo xam ni bëgg gi mu bëgg suñu borom moom dañ ko mooñaale loolu la Sëñ Basiir wax koo xam ni ba mu demagut li ñuy wax daara la tàmbalee def xiyaamu layli te xiyaamu layli moom ñi bëgg yàlla rek ñoo koy def Sëñ Basiir nee na ba mu xamee ne mooy yàlla dalay soree la suñu borom nee na moo tax ba mu feeñee rek daa muñ lépp loo xam ni daa xeetoo mooy yàlla ak juyóog ndigalu suñu borom tabaaraka wa taala moom ci wax na ne ba mu feeñee ba niñ ko noppee gisee mësula sàkk lu may suñu borom walam azal mundu aqaltu taaliba maarifatin billahi ba ma xelloo ba léegi suñu borom rek laay jéem a xam fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa qawliya wax na itam ne cofeel sawq mooy namm suñu borom xam nga ki nga bëgg te bëgg wér sa yitte jëpp mooy dem fi moom sawq boobu yi nag wax na ko ba tey ci biir xasida yi cofeel gi ma am ci suñu borom wax ne shawqi li man garbun lahu wa sharqu muti alladi fihi rida wal xawf shawqi wa wuddi wa mahabbati maa li man jalaalan wa jamaalan jamaa xanaa cofeel ak sawq boobu ak bëgg moom suñu borom rekk laa ko def wajjahtu kulliya daa qurbin min allaahi xillan wa xibban wa daa shawqin ila allaahi moo tax mës la jeng jëm ci keneen ku may suñu borom tabaaraka wa taala huwa alladi lastu li gayrihi amin dana wax ne suñu borom tabaaraka wa taala moom rek laay dàkk moom rek laa doyloo itam ku may jàpp ci moom laa lay jàppe bihi uaadi wa bihi uwaali ku may bëggit mooy tax ma bëgg la xubbiya fillaahi wa buxdi fii ñaan na ba tey suñu borom nag may ko xam nga bëgg boo kenn ku ne mën naa am dëgëru fit ne man kat bëgg naa yàlla waaye moom lañ gis muy ñaan suñu borom ngir mu may ko cofeel googu ndax cofeel googu du lu yomb bëgg yàlla du lu yomb loolu ñaan na ko ba tey waliya hëb kaw ni xabiballaahi loolu wax na ko ba tey ba ni ko suñu borom nag maye cofeel googu yi mu di ko dund di wax ne man fi ne suñu borom wommat gi may wommat xëcc gi may xëcc lépp ci kaw cofeel la tege yaquudu nii lillaahi xubbun wa jamaal waaw cofeel ak jamaal moom la ma suñu borom di tawfeexal ma ciy dox mooy sama dox wax ne sama cofeel gépp sama bëgg géppit ci suñu borom lay dellu xubbi lahu fi sirri wal jihaari loolu wax na ci lu bare wax ne mooy diineem itam diiniya xubbu man ilayna ahmada arsala xaamidan diiniya xubbullaahi ma xubbi alladi ida xama loolu wax na ci lu bare wax ne itam jaamu gi muy jaamu yàlla ci kaw ak cofeel la teg yaa xeera maabudin bi xubbin ubida wax na ba tey ahbabtu rabbal alamin maanaam maxaani yooyu moo fees dell xasida yi mooy bëgg naa suñu borom ne rek mu njëkk ni man de bëgg naa suñu borom waaye léeg-léeg mu ne bëgg gi ma ko bëgg rek du bëgg ku mu jug man koo jëgg de bëgg de maanaam bëgg gu woyof de ahbabtuhu xubba alladi bihi araf xubbu aarif xubbu koo xam daa xam suñu borom xam dëgg-dëggam kookee maanaam bëgg googi nee na moom la ma suñu borom taw fee xam moo tax dina wax ne man kon li ma am doy na ma sëkk fuztu bi xubbihim wa inni muktafin billahi fal mu'ta kafaafan yaktafi dina am naa lu doy sëkk daal naa ci yem ndax suñu borom dama koo doyloo ndax moom rek moom laa bëgg mooy sama jubluwaay itam mooy sama xemmemteef gis nga xasida yi léeg-léeg nga gis wala ba ci téere xam-xam yi wa baadu fal qaradu wajhullaahi wax ne suñu borom rek mooy jubluwaay wax ne moo gën a yey ci man waaw léeg-léeg sax mu àgg ci gën ne suñu borom moom laa gën a bëgg ci lépp yaminu rabbiya inna rabbiya ahab lii min siwaahu wa nabi baadul ahab
te dama giñ ci yàlla ne man de yàlla de moom dama ko bëgg moom daal moo ma gën a lépp moom la gën a sopp ci lépp ginnaaw ba nag rasulullah yi moom la gën a sopp ci mi def léeg-léeg mu ne wallahi inni xillun lil ilahi bihi xibbun lahu duna kasbin fihi ajrahu fihi ajzaahu moom day jëmm joo xam ni sëñ Basiru nettali na ne am na benn tubaab bu ma sa nekk moom fii njëreem am lu mu bëggoon ci moom di ko ca dig nag ne ko nag boo ma ko defalee dinaa fexe bañ woye falal la nangam sa dëkk bee ci Tuuba wax a wax ba àggal sëñ bi ne ko ayuha rajulu utlub ma tatlub yaa man fi nafsi xaajatun yuridu qadaaha ginnaaw mu ne ko fa inni ma ahbabtu shay'an gayra allahi tabaraka wa taala min yawmi aqaltu ila mawqifi hada wa qad xasaltu alayhi kama uhibbu wa axda ne ko yow ginnaaw da nga amee yittee ki aajo ak ki jafe-jafe yow sàkkul li ngay sàkku rek ma dimbali la ma ca man waaye man ba ma xelloo ba fii may waxee yow mosuma bëgg lenn lu ma yàlla ne ko nag fii ne nag am naa ci lu doy sëkk nag ci suñu borom moom loolu ci njëriñ loolu moo tax dara wax ne moom karaamaam genn la mooy bëgg gi mu bëgg suñu borom karaamati xubbul ilaahi loolu wax na ko ba tey karaamati xubbul ilaahi wan nabi danaa wax ne suñu borom du ma ko jëndeeg dara laa usriku dëhra bi rabbiya wala abri bi gayri alamina badala waaw wala abri bi rabbil alamina ba badala du ma ko jëndeeg dara du ma ko watteeg lenn itam laa abtari bi dil jalaani iwadan wax na ko waaye dana wax ne fi ne man kenn rek moo ma téye ci loxoom moo ma jàpp fi ne tubaab yi jàpp ne dañ ko téye woon day wax ne ñoom dañoo xamut dalla alladi qad dannani asira gayri alladi yuyassiru asira man kenn rek moo ma jàpp muy suñu borom tabaaraka wa taala ñoom damaa nekk ak ñoom rek waaye séquma ak ñoom dara léegi sax mu wax ne ñoom sax nekkuma ak ñoom alimatil aadaau anni indaka laa indahum busharatan li jundika tubaab yi xam nañ sax ne man dama faa ne rek waaye nekkuma ak ñoom suñu borom laa nekkal loolu yi sax léeg-léeg mu ñaan suñu borom ne ko nag ma ko xamalal tubaab yi ba nga xam ne man nekkuma ak ñoom wa allimil aadaa anni indaka laa indahum busharatan washhad li al yawma bi anni indaka alimatil aadaa anni indahu loolu wax na ko ba tey loolu yëmu ci tubaab yi waaye ñu baax ñi sax day wax ne allamta waaw léeg-léeg mu ne ko maanaam léegi da ko doon ñaan ngir suñu borom xamal tubaab yi ne leen kat kii mi ngi fi yéen waaye man la nekkal waaye dem na ba ne allamta aadaaka anni habibu laka xalilun daa ginan an tabib waaw kon noonu la demee woon nga xam ne daa génnoon ci lépp lu may suñu borom tabaaraka wa taala bëgg suñu borom jeex ci moom seey ci moom lépp loo xam ne day yokk bëgg yàlla mu di ca def kem kattanam jàppoon ne jëmmi suñu borom moom daa jàpp ne xéewal la goo xam ne maanaam yàlla nekk gi nekk di yàlla léeg-léeg mu sant yàlla ci am gi suñu borom am maanaam wujoodam gi ak nekk gi mu fi ne di yàlla léeg-léeg mu ne alhamdulillahi ala al wujoodi xillan wa xibban faaza bi tamjid nga xam ne nanguutoon it kenn umpale bëgg gi mu bëgg suñu borom tabaaraka wa taala loolu moom dara wax ne ñëpp a ko xam te ñëpp a ko war a xam itam dara wax ne fàddu gi ma fàddu ci suñu borom it fàddu cofeel la xam nga loolu ku amul bëgg ko musu dara ci bëgg yàlla mënoo xam xeeti fàddu kooku da wax ne ribtu ilallaahi min al arbaabi wa li muhammadin maa al aqtaabi gaybubatal xubbi fàddu cofeel la ak na ci wax ne man dama lab ci bëgg suñu borom tabaaraka wa taala gariqtu fi bahri mahabbatil jalil maanaam bëgg suñu borom ak géej la gaa yi sax ci ak géej lañ koy misaal dañ ci ñëw ci kanam xam naa ne insha allah maanaam lim daa jooru waxtu ne nga xam ne moo ko gën a neex ci waxam nga xam ne day wax ne sama léppay maase di ko wax mooy yaqulu kullillahu rabbi sarmadan sama lépp day maase wax ne allahu rabbi sarmadan abadtuhu daa xidmatin li ahmada nga xam ne ci njëlbeenam ñi nga xam ne ñoom la dundaloon te xamuñu ko dafa wax ne ñoom li tax ñu jàppe ma ku ënt ak sagom mooy bëgg gi ma bëgg suñu borom rek xaalu safihun li xubbi xaaliqi maliki ndax man da wax ne suñu borom ci suñu borom laa yégee ak dal ak jàmm moo tax moom rek laa mën a nekkal mënumaa nekk ak keneen laka fuaadi ya ilahi itmaan waaw nga xam ne
dawul nangu ku taqal dara lu dul noona ci suñu borom loolu moom wax na ne ba tàyyi ne dababtu an xadratihil muqaddasa waaw xadraam bu sell bi maay pakk bi nga xam ne dara du ma romb di agsi fi moom dababtu li gayrillahi ma lam yaliq bihi dababtu an xadrati rabbi mudda bi faydihi alladi li madda ci misaal qul huwa allahu ahad kuy jàng xasida seetlu nga mu di ko tudd lu bare qul huwa allahu ahad dafa am li Buxaari yi nat li ak Muslim ne dafa am koo xam ni danaa def ci tukki danaa jàng qul huwa allahu ahad rek saaru suratul ixlaas saxaaba yi ñëw wax ko yonente bi ne ko moom de qul huwa allahu ahad rek lay jullee yonente bi woo waaje ne ko waaw lu tax nga koy jullee doo jullee leneen mu ne ko qul huwa allahu ahad de day sifatu rahman wa ana uhibbu an aqraa biha dama bëgg di ko jàng ndax lim nekk di melaw suñ borom tabaraka wa taala te suñ borom yonente bi da ko saxal ci loole wax nañ ci xadis bu ami wax ne yahudi bi ñu ko waxee ne ko sif lanaa rabbaka melal lanu suñ borom nee na ca la suuratul ixlaas wàcc qul huwa allahu ahad suñ mag bi nag dangay gis qul huwa allahu ahad moom day mel ni mooy léppam moom léeg-léeg xasaayid di tawxiid yi nga xam ne moom lay tëgg ak liggéey day wax ne ci qul huwa allahu ahad laa koy defee zintu bi sirri qul huwa allahu ahad xasaayid tawxiid teraanga yi ko suñ borom di joxe itam day wax ne ci sir ci alxuraan ci qul huwa allahu ahad la ma koy joxe akramani bi qul huwa allahu ahad wala terale na ma qul huwa allahu ahad akramtani bi qul huwa allahu ahad li ko suñu borom di jox lépp léeg-léeg mu ne ci qul huwa allahu ahad la ma ko joxe nga xam ne qul huwa allahu ahad moom da koo neexoon moom am na saxaabi bi wax nañ ne daa bëgg qul huwa allahu ahad ba mujj yónte bi ñëw ne ko jibril nuyu na la mu jooy ndeysaan ne ko waaw jibril fu ma war a xame ba may nuyu mu ne ko dalaa sopp ngir li nga bëgg qul huwa allahu ahad waaye dañuy gis Sëñ Tuubaa moom léppam qul huwa allahu ahad lii jaada bi tawxiidi rabbil ahad bi mus jaada lii bi qul huwa allahu ahad daa ne tawxiid ci qul huwa allahu ahad laa ko amee nee na li mu xam itam te suñu borom xamal ko lépp it nee na bi qul huwa allahu ahad laa ko amee allamtanii bi qul huwa allahu ahad yaa xayram yéegi ko suñu borom yee itam dana ci ñëw léegi day wax ne ci qul huwa allahu ahad la amee nabbahanii bi qul huwa allahu ahad bi annahu laysa lahu kufuwan ahad tuub ji muy tuub itam léeg-léeg mu ne tuubu lahu bi qul huwa allahu ahad léeg-léeg mu ne yaa rabbi qad aslamtu nafsi fi l ahad laka huna bi qul huwa allahu ahad jébbal gi mën a jébbal sama bopp bi qul huwa allahu ahad la amee ahyaytanii bi qul huwa allahu ahad waaw dund gi nga ma dund wéral gi nga ma wéral itam ni yawma thulaathaa il ahad muxtariban bi qul huwa allahu ahad mabb gi ma mabbu tabax yéefar yi itam neen lépp ci qul huwa allahu ahad laa ko def hadamtu maa lii banaahu man jaxat min dararin bi qul huwa allahu ahad dababtu anhu kulla mushrikin jaxat mujahidan jihad itam nee na bi qul huwa allahu ahad xeex bi ma xeex ak ñoom itam uffin li qawmin thalathu llah al ahad qaataltuhum bi qul huwa allahu ahad qul huwa allahu ahad nga xam ne moom ci lay defee lépp moom léeg-léeg mu ne mallakani tawxiid rabbil ahadu mud kaana lii bi qul huwa allahu ahad kaana lii bi qul huwa allahu ahad abqaani bàyyi gi ko suñu borom def mu am baqaawu itam baqaa ginnaaw fanaa boobu nee na loolu abqaytanii bi qul huwa allahu ahad muy jëmm joo xam ne suñu borom rek la xam qul huwa allahu ahad ndax day sifatu rahmaan keroog bi ko buur bi wooloo sëñ mën lami nett li na ne dafa wax ndaw la waxal amir bi ne ko waxal buur ba ne ko man de dama rus sama tànk yi di ma gàddu ma ciy dox di jëm ci beneen buur bu ma yàlla loolu moo tee ma wuy si buur bi waaye buur daal moom mënuma ko dox mukk jëm ci buur ma gis loolu la rus naa ko sëñ Basiru nee na mas naa wax taalibe yi ne leen koo ci xam ne adduna kii yii mooy sa yitte demal bàyyil ma fi daara ji koo ci xam ne àllaaxira sa yitte demal bàyyil ma fi daara ji koo ci xam ne adduna ak àllaaxira sa yitte bàyyil ma fi daara ji koo ci xam ne yàlla kese mooy sa yitte nag nga toog iraadatu wajhillaahi mettit yi ko dal itam fi ne li muy metti nga xam ne nun sax buñ koy nett li day metti ci nun téewul fi ne moom maanaam yigu ko ngir ne ci suñu borom la bàyyi ko xéewal la ko jàppe xam ngeen ne kan waxtu bi jeex rek
waaw moom mbirum sëñ bi diggante sëñ bi ak kii moom dara moom xajul ci ab bis sax nag li ma ci dese yaakaar naa maanaam matul mosru li ma indi woon kon loolu mooy gàttalu sëriñ bi nga xam ne moom dafa bëggoon suñu borom saxoon ci di ko tagg itam loolu bëggoon nañ ci indi ay misaal sax ci tagg yi mu tagg suñu borom léeg-léeg mu dëgmal suñu borom ba mel ne lu fàtte yonente bi suñu borom fàttaliwaat ko ak bànneexu bu ñu doon bànneexu ci tudd suñu borom te ne genn xasida dangay gis bu tuddee suñu borom ñaari bayit ñett mu tuddaat ko ci misaal lu mel ne xasida ak nuuru daari ni dangay gis maanaam yallaahu ya rahmaanu ya rahimu ya maliku ya quddus ya mukrim ya fataxta baaba shukri lii wan xalaqa nes tuut mu ne yallaahu ya rahmaanu ya rahimu ya maliku alhamdani wafaqtani nes tuut nga gisaat yallaahu ya rahmaanu ya rahimu maa xam ne tudd suñu borom moom da ko doon bànneexoo moom di koo xam ni lim jëflanteeg suñu borom fay na ko ca ba mat sëkk lépp lu aj ci suñu borom yi noonu la ko bëggee woon daa bëggoon alquranul karim te wax ne li tax ma bëgg ko mooy jëmli suñu borom bi moo tax li wajhil karimi ahbabtul kitab daa bëggoon itam weeru koor wi mu wàccoon uhibbuka hubba daati la talabin inni uhibbuka hubba daati la talabin daa bëggoon itam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir lim nekk ndawul suñu borom tabaraka wa taala diine ji itam noonu la ko bëggee woon néegi yàlla itam noonu la ko bëggee woon ay ndénkaanam yépp itam mooy dellu leen ci suñu borom rek tabaraka wa taala ba nim àggee nag ci suñu borom ba sës ci moom rek suñu borom fay ko fay goo xam ni bis dana ñëw xëy na nu waxtaane ci insha allah waaye ni ma koy misaale rek ci li ma am ci waxtu xam nga li ko suñu borom fay mu am na ci loo xam ne moom ci moom wax na ne sëñu ma koo wax sëñu ma ko bind am na loo xam ne sëñ naa koo wax sëñ naa koo bind am na ci loo xam ne sëñ naa ko bind waaye sëñu ma koo wax ba tax na liñ ci xam ak liñ ci jot a gis mu bind ko itam am na ci loo xam ne kenn ñi mu koo wax waaye misaal na ko misaalum moo xam ni day wane cofeel goog géejug cofeel goog yi nga xam ne ndam ca naane ci misaal ci njëlbeen dañuy gis mu ne damaa mar zamitu wajitu lbaxra fi lbaxri xaaliba li ko indi ci géej gi nee na mooy saarifan himmati li rabit raajiyan saqyahu dama bëgg ñu nàndal ma léeg-léeg mu ne nabathu ma qad kaana indiya bi ma ladayhi raajiyan zulalan shabima ndox mu sell mii daal muy ndox mu cofeet nag ak géeji leer yàlla yi ci laa bëgg léeg-léeg mu ne naan naa ci nag jox nañ ma mos ci sharibtu min miyaahi nuurillahi waaye léeg-léeg mu ne nandal nañ may itam ñi ngi may jox nag waaw waaye ñi koy jox day wute ci misaal rek saqaaniyal baatinu min miyaahi yi léeg-léeg mu ne al baatin jox na ma ci ndox yi léeg-léeg mu ne saqaaniyal mugni saqaan léeg-léeg mu ne saqaani ilaahi saqiya baaqin musaxixin tur yàlla yi ñëw al baaqi léeg-léeg mu ne saqaani ilaahi saqiya mugnin saqaaniya rahmaanu wa shakuru xanaa day xadaraat yi koy jox day wute saqaaniya laahu nag wa rabbi shahid waaye dafa wax ne léeg-léeg mu ne jox nañ ma tey naan goo xam ne nag dara melut ni moom saqaaniya suqyan lam yakun qattu mislahu léeg-léeg mu misaal ko ci kaas ne léegi jox nañ ma benn kaas boobu mooy akramanillahu bi kaasil qawmi saqaani bi kaasil qawmi man nawwara alxijaab kaas bi gaa yi soxla jox nañ ma ci xam nga naanu cofeel daa am benn télé bi mas ñëw ci sëriñam ne ko man de cofeel bu doon naan naa ci kaas bu fi ne moom mandi naa mu ne ko yow da ngaa gaaw mandi man sharibtul xubba kaasan baada kaasin fa ma nafida sharaabu wa ma tawet maa ngi naani kaas bu yàgg boobu ba léegi te mu mandi ma te naan gi jeexul sëñ bi nag léeg-léeg mu ne jox nañ ma kaas boo xam ni mooy kaas yi gaañooñee waaye léeg-léeg mu ne beneen kaas hada wali kaasa xaybihi llaahu dëhëq kaasu xaybi kaas boo xam ne ndoxum xëybu moo ca ne léeg-léeg mu ne kaas boo xam ni faydu moo ca ne nafaytu baatilan bi xaqin fa sahaq wal xaqu kaasa faydihi lii dëhëq léeg-léeg mu ne kaasa bi xaq moo ci ne wali ilaahi kaasa xaqihi dëhëq léeg-léeg mu ne min kaasihi dixaaqi léeg-léeg sax mu ne kaas yu bari lañ may joxandoo ma di ko naanandoo itam ci wenn jamono ku uusu ko tasqini biha ndox mi itam day wute léeg-léeg mu ne saqaytani maa an bi xaybika iqtaran
léeg-léeg mu ne saqaaniya alladi maha uyub min al fuyuudi léeg-léeg mu ne saqaaniya al habibu ma an mutlaqa léeg-léeg sax mu ne kat fi ne may nañ ma ñëw dëtam ci géej gi mooy kaas yi bàyyi nañ ko léegi dama ñëw di dëtam ababtu wax na ko ba tey min fuyuudi ma il ghayb ababtu min fuyuudi man lam yalidi ababtu min fuyuudihi wal faydu fii léeg-léeg mu ne ko nag léegi ginnaaw naan gi dëtëm gi moom yàgg na léegi dama bëgg nga gasal ma teen ci biir xol bi sama jëm rek fajjir yanaa bi ama il ghayb fii xaladi boobu bu ko waxee léeg-léeg nga dégg mu ne mbooleem kopp yi ma yoroon yëpp jox nañ duyal nañ ma ko léegi ba mu fees defukaay yi mbuus yi defukaay yëpp duyal nañ ma ko li ma wax ne alhamdulillahi alladi lii yamlaw jumlata aqdaahi waaye léeg-léeg mu ne ay ndab nag lañ ma duyal ndab yu rëy moom yoo xam ne moom kenn xamul tolluwaay ba waaw wa mala al jamilu lii xayra duruuf waaw léeg-léeg mujj nag wax ne kat nag fi ne am naa nag géej gu mag boo xam ne ci ndoxi gaay xawaytu zulalan saafiya léeg-léeg mu ne wali yanaabiu faydin axjala suxuba léeg-léeg mu ne wa fayduhu bi kulli sadri jaarin léeg-léeg mu ne axjala xat la mi ko mujj nag mu ne mëratuma mandinaa mujj nag mu weesu géej yëpp wax ne juzutul buxuura riida lii man maana mujj udi géej ba waaja ne ko Cheikh Mouhamadou Lamine As-Sinqiti ne ko qataatu ilayka al baxra wal baxru anta hu maa ngi jéglu baax wasalaamaaleykum wa rahmatulah.